dalena jam seen and ak seen seen youtube tassin info budé gan nga abonné lu jëm ci ciowal la ki nga xamanteni modi cheikh yirim sek ci téré bi nga xamanteni bind nako té djébélé ko ci ki nga xamanteni modi le président Macky Sall té am ñu bëré bëri ñu nga xamanteni limalé na né ci rawatina ki nga xamanteni modi Ousmane Sonko ki nga xamanteni modi 10000 problème génn na ci am lo xamanteni bi nga ko ci doon wax di dankafu ki nga xamanteni modi ki di cheikh yirim sek té nan ko lim wax ki di Ousmane Sonko mo ñaaw lool ndaxte loolu wërnu ko wax ci lu jëm ci lu mel nonu ndaxte mom cheikh yirim sek amna yenen yo nga xamanteni yo ko ñoko doy te ñun suñu dëkk bi mom ki nga xamanteni modi dimi problème neena amna yo xamanteni ñun mo ñu warna doy sekk soxla accident ya nga ni di ñu sonal ndool bi ñi di sacc xaaliss bi ñi di def lu leen neex waxu ca waye dem ci kenn ku nga xamanteni ak gor la dem diko xass ak it di ca wax lool lepp mom ki nga xamanteni modi dimi problème mi ngi ci doon wara wax naka non mi ngi doon wax naan de li nga xamanteni moy lim warna bind mom cheikh yirim sek batay ji modi ni lu jëm ci li nga xamanteni modi doore yu metti nga xamanteni ñing koy def nit ñi naka nonu ñi nga xamanteni ñoom fi nek te seen bop nek leen fi neena lam warna bind de modi lu jëm ci intérêt population bi naka nonu ñi nga xamanteni ñi ngi leen ni tejj ci lo xamanteni leg leg defu ñu dara leg leg tamit ñu tejj leen ba ci yag gene leen ma nga cey dankafu te nan ko ki nga xamanteni modi pap alenia naka nonu ki di abdou karim gey xom xax cheikh omar diagne naka nonu ki nga xamanteni modi nit dafa mem naan ñi ngi ko japp fan yi tayit mom neena kat nit dof sax limi def mom d'accord lu ci ak mom ndaxte li nga xamanteni modi xoti warma ñi nga xamanteni ñoo di wa gendarmerie ye ci aju neena wërnu leen ndaxte lu jëm ci li nga xamanteni modi arrêté rek lu jëm ci sa concert wërta tax nga yëkëti yenn cadeau yi ndax neena mom andu ci ak mom waye kat ki nga xamanteni mo doon juk te yor plimam te nan day bind ak wax mom cheikh yirim sek te def investigation ye ci aju neena lim warna bind modi lu jëm ci loolu lu jëm ci li nga xamanteni moy tejeeku metti gi naka nonu li nga xamanteni modi li jëm ci jaayante doole gi nga xamanteni mi ngi fi am naka nonu li nga xamanteni modi togn gi nga xamanteni ñu koy def nit ñi agit li nga xamanteni moy jëm ci li nga xamanteni ñi di luubal sun koppar yek ya ci aju mom neena lam gis modi ci loolu la war na wax waye du nekkan lu jëm ci wax ci kenn ko nga xamanteni ab opposant la rek nga jukk di wax ci mom mom ci ki di 10000 continue na di am ay cadeau yo xamanteni mi ngi ko doon jëmele ci ki nga xamanteni modi Ousmane Sonko melni dal mom lam juktel modi mi ngi doon faral ki nga xamanteni modi ki di Ousmane Sonko ci li nga xamanteni moy livre bi nga xamanteni mom la Cheikh Yirim Sek bind te it di ca wax wax ju bëré bëré yo xamanteni jëmele nako ci ki nga xamanteni modi njital pastef Cheikh ki di Ousmane Sonko